الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen balaax di balaax di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal nangu ñu suñu mbooleem jaamu yàlla ci barkeb sëriñ bi. mu mel ne ajjuma yi ñu weesu mbokk mi ñu ngi tàmbali woon benn ponk bu am solo ci lislaam te mooy ponk azaka génne azaka. azaka ku ne xam na am solo gi mu am solo ci lislaam ndax mën nga ne mooy ñetteelu ponk bi gannaaw baati seede yi taxawal julli natt azaka la ci moo ci tege. bu demee ci alquranul karim suñu boroom subhaanahu wa taala ñaare saa yu tuddee ngeen taxawal julli lam cay teg mooy na ngeen joxe azaka yi muy lu am solo ndax yeneen xeeti jaamu yàlla yi yu ci bari wala ñoom ñëpp bu ci ne ci yow mi koy def rek la ñeel keneen daanaka amu ci aw yoon wante azaka moom am solo gi mooy jaamu yàlla guy jóge ci yow di dem ci sa moroomi jaam loolu mel ne da ngay wuutu borom bi ci ab taxawaay boo xam ne bu mu bëggoon na def la ci jaam yi loolu moo tax azaka nekk lu am solo. kon xëy na mbokk mi ñëwoon na ci tàmbale woon na ci ba xaw ci sore tuuti waaye rek ñu xam ne ni julli mel rek la mel ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tey ko ab saay bu bon la te bëggu tuubul ba dee sawara la jëm. ba demee ci sëriñ Suhaybu mu baax mi radiyallahu anhu ci téereem bu am solo boobu leeral na ko ci bu baax a baax muy téere boo xam ne bokki jullit yi kenn ku nekk lépp lu la réer ci sa diine rek soo ca demee lu ci ëpp da nga ko ca fekk ci ay gëstu yu xóot a xóot sax. kon te wolof lañ ko bind muy lu am solo kon lu ci waaye di bëgg a def rek su na fexe ba am gànnaayu téere sëriñ Suhaybu denc ko su ko defee ba ko ca seetee incha allah dana ca gis fa mu war a jaar ci mboolem lu ab jullit du soxla woo boo demee da nga ko ci fekk. kon muy lu am solo. asaka nag war na ci ñetti yëf muy li ñuy wax kee ak mbay ak jur. mel na nag wàllu jur gi sëñ bi doon wax ci àjjuma yi ñëwoon na ci ci ay leeral yu yaatu kon du jar tey ñu ci dellusiwaat xanaa dañuy dem rek ci wàllu mbay mi nga xam ne moo tax sax ñuy wax azaka heure bi ndax azaka dañu koy waxtaane ñaare su at mi dee nga xam ne ñu bari seeni azaka dañ koy tollale ak atum jullit wante comme heure bi itam heure mbay mi noppi la te borom bi waatoo haqqahu yawma hasaadihi la waxoon na ngeen génnee àq yi ci bis bi ngeen góobee kon day jaadu ñu fàttali ko bu baax a baax. leeraloo na ci yu am solo nag ndax bari na ñoo xam ne suñuy bay su mbay mi tàmbalee ñor rek ñu tàmbalee wat tàmbalee jariñoo tàmbalee jaay tàmbalee def yëf yi loo yéen yëg si la yi loolu nag daa mat a bàyyi xel ndax war nga koo limaale ci li nga war a génnee asaka bu dee li nga bay mat na nisaab mat na lu mat génnee asaka. kon mboolem lu ñuy asakaal ci mbay ma nga ne ñaar fukki xeet la ñaar fukki yëf la ñaar fukki yëf yoo xam ne juróom-ñaar yi xeeti dugub lañ xeeti pepp lañ juróom-ñaar yi xeeti sëb lañ ñeent yi di xeeti diw yeneen ñaar yi di xeeti meññet. incha allah bu ñu ko waxtu mayee danañ ci ñëw ci yaatal ci yeneen jamono waaye li gën a not ci sunu réew fii moo di mbayum gerte ak dugub te ñebbeeg yooyu sax ci la bokk ak mboq gi ci aju wante ñu waxtaane wàllu gerte ak dugub tey képp koo xam ne bay nga gerte te nga am lu tolloog 375 kilos
muy ñetti bërigo ak juróom-ñaar fukki kilo ñetti bërigo gerte ku ko am ak juróom-ñaar fukki kilo na nga xam ne génnee asaka war na la su boobaa boo amee lu ko ëpp it kasaalika kon da nga koy natt rek ndax asakay mbay lu ñu natt la boo gisee ñu indi ko ci ay bërigo ak i kilo mooy boo ko nattee baagal boo ko peesee lim lay jox mooy loolu bu dee gerte ñaare 375 kilos boo ko amee rek asaka war na la bu doon dugub itam boo ko nattee lam lay jox ci ab limub nattukaaya moom la lay jox ci limub gerte gi wante dafa gën a diisante gën gi mu gën a diisante moo tax poids bi di ëppante waaye natt bi moom ñoo ci tolloo kembe li nga natt ci dugub ci nattukaay ba moom nga jël natt ko ci nattukaayu gerte soo leen boolee sotti fi barab boo ko peesee poids ba du bokk loolu moo tax rek ñu far indi la nga xam ne mooy poids ba bu dee gerte kon 375 kilos ku ko am ci gerte muy ñetti bërigo ak juróom-ñaar fukki kilo asaka war na la subaa na nga koy génnee mooy fukk yoo natt rek yaa xam nattukaay boo mën a yor fukk yoo natt jëlal benn ba teg fee te xam ne moomoo ko nattukaay boo mën a yor bu dee ay paan la bu dee ay pot la lu ma doon daal nattal par fukk di teg fee fukkeel ba nga génnee teg fee te xam ne asaka la noonu lañ koy defee ba mu mat bu dee dugub it moom itam 750 kilos soo amee juróom-ñaari bërigo ak juróom fukki kilo juróom-ñaari bërigo ak juróom fukki kilo xamal ne asaka war na ci moom it ni ma ko waxee woon sànq nattukaay bi benn la waaye dugub dafa gën a diis gerte loolu moo tax mu toll noonu mu mat juróom-ñaari bërigo ku bay am juróom-ñaari bërigo ak lu ko ëpp moom itam asaka war na ca ñu ngi koy génne it mooy ni ma wax ci gerte rek da ngay natt rek nattukaay boo mën a yor bu dee ay saaku la su dee ay pot la bu dee ay paan la bu dee ay siwo nattal par fukkeel bi nga génnee teg fee muy asaka ñu xam ne nag wàllu mbay ay bor du tere nga génnee asaka loo bari bor donte da ngay fay ba jeexal sax maanaam donte boo fayoon li nga yor lépp boo ko fayoon sa mbay mi jeex doo fay bala ngaa fay daal da ngay génnee asakay mbay mi ba noppi da ngay génnee asakay mbay mi kon lu sa bor bari xamal ne bokkut ak asakay kee wala yeneen xaalis wala yu demee noonu bu dee mbaya da ngay génnee asaka ji ba noppi la ca des mu soog cee fay bor booy fay bor kon loolu itam ñu xam ko bu baax a baax kon ci wàllu gerte ak dugub loolu lañ ci doon indi ci ay leeral ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne ñu ngi ci waxtoom te waatoo xaqahu yawma hisaadihi la waxoon génne leen àq yi bis bi ngeen góobee nga góobee nag xëy na mën ko génnee ca saam ya noonu ca gub ya waaye mën nga ko it nga bojj ko rek boo ko bojjee génnee ko pare ay ndax mu nga noppale ki nga koy jox di ko génnee ca jaag ya wala ca leew ya noonu mu cay sonnaat ci wàllu bojjag yu ci aju na loolu it lu ñu mën a tey loolu itam da nga ko dul mën a xam sax nag dëgg-dëgg xanaa boo ci amee lu bari day da nga mën a xam ne moom am nga nisaab waaye boo ci amee lu yam pour nga xam ne lii mat na loolu ñu la wax ci ay bërigo du yomb waaw kon moo tax li ci gën a yomb rek mooy ca yaakaar naa ñu bari moom la ñuy def bàyyi ba bojj ko su ko defee daat koy génnee joxe ko kon loolu mooy li ñu doon wax ci wàllu asakay mbay ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kenn ku nekk soo bayee la nga ci jot jariñoo lépp nga xaymawaale ko génnee ko su ko defee nag xam naa bu ñu duggee ci asakay xaalis ak yooyu du fi mën a sotti ndax waxtu waa ngi jot waaye kon ñu bàyyi xel bu baax ci waxtu wi ñu toll nii ci jamono yi ñu toll nii di waajal ay élection yoo xam ne dañ ciy tànn suñuy ndawi réew kon jullit bu nekk war nga daas sam xel ubbi say bët ubbi say nopp tey xool tey déglu tey setantal bu baax ba xam ki nga war a tànn mu war laa teewal ci pencum réew mi nga natt ko bu baax ci nattukaayu lislaam ci jikko yi ci diine yi ci ngor gi ci maano gi yooyu yëpp nit ki waras na ko cee natt bu baax bala ngay wax ne diw dama toogal ma ci réew ma te bu ëllëgee lu mu fa def sa responsabilité lay doon ndax yaa ko fa yónni
kon nañuy xool ñi ñuy tànn ci ñuy dem ci parlement ba ngir teel fa suñu réew di wote ay loi yoo xam ne su loi ya jàllee ñun ñëpp lay laal. ñu dem fa itam ñu bëgg ñu wote ay loi ñun ñu leen fa teg yoo xam ne loi yu ñu arrangé la te baax ci suñu diine ñu lànk bañ ko def loolu lépp la koy waral itam mooy tànn ñoo xamante ne bii matuñu ko woon. su ko defee ñuy tànn it man jàpp naa ne waruñ cee bàyyi xel rek ne parti sangam moo ko investir moo ñu ko wax moo ñu tànnal ay député nañu député yi laa bëgg nga woteel ñu ko déedéet. dañoo war a xool ñun jëmmi nit ki ñu tànnal mooy kan ndax ñun doy nañu wala doyuñu ak fu mu mën a bokk bu demee ci penc ma taxawal fa lislaam taxawal fa suñu diine taxawal fa suñu dëkk taxawal fa suñu réew ci li gën ci ñoom ñu tànn ko ak fu mën a bokk loolu mooy li jaadu waaye diw laay jàppale rek ku ma mën a jox ak ku ma doon donte ay jikkoom baaxut tam man liste boobu laay woteel ku ko def itam bu ëllëgee na nga xam ne responsabilité bu mu ca def da nga ci am sa wàll loolu kon nañ ko bàyyi xel te itam lu mu ci mën a doon ñu def ko ci jàmm bañ a waxante lu ñaaw bañ koo defante ndax ay bokk lañ di bokk réew mi di bokki jullit te innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum jullit ñi ñëpp ay bokk lañ dañoo war a rafetal seenu bokkoo ñiiti jullit itam ay suñu bokki dëkkandoo lañ dafa am àq ju am suñu diggante ak ñoom kon dafa jaadu bu baax a baax lu ñu sàkkoo ko ci anam gu rafet anam gu sell dana tax boo ko amee mën koo téye ci téyewun bu rafet waaye jërut xuloo jërut xeex kenn ku nekk rek li ma wax mën ngaa bàyyi xel li ñuy wax ak seen i jikko yaaju bu la doyee nga watee leen bu la doyut nga jàpp sa njàmbur waaye jërut nag di xuloo ko xeex aka yàq yëfi jàmbur loolu àq la joo xamante ne bii bu la ko borom bi toppee te dana la ko topp ndax li nga amee doomu aadama bi moom yàlla yoonam nekku ca ëllëg da nga ko lijjanteeg sa moroomu doomu aadama te moroomu doomu aadama ku néew kattan la amul dara lu muy mën a baale ëllëg foofee ndax da koy soxla surtout loo xam ne da nga ko def ci ak tayef kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax incha allah xëy na des na ajuma ci kanam dañ ci gën a ñëw gën cee labirante bu baax a baax waaye kon tey foofu rek lañ doon yem su ko defee ñun ñëpp ñu bokk bàyyi xel bu baax ba léegi daa ñu ñëwaat ci yeneen xeeti asaka yi lu jëm ci wàllu asaka yi kee muy xaalis ak jaay ak jënd ak yu ci aju yëpp àggale itam ci wàllu xeeti mbay yi donte yooyu léeg-léeg ñu wax la ay xeet duub yoo xam ne daa doo gis ci réew mi daanaka dalay sonal ci sa bopp bi pour nga mën koo jàpp rawatee nag bu dee ci waxtaan yu mel nii nga xam ne dafay gàtt kon dañu seet rek l'essentiel bi mooy li ci ëpp solo rek ñu andi ko kon ñu ngi taxawle foofu di baalu àq ñëpp di jégalu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp te nangu ñu suñu jàmm yàlla yëpp jégal ñu suñu rëcc rëcc barke Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.